ginnaaw kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na ko ni budul Wallu ak Yewwi yeneen coalition yi nga xamante ni ñoo ngi fii nguur gi moo leen financé tax waa Aar réagir waa Bokk Gis Gis tamit réagir ak ñeneen ñoo xamante ni yëkkati nañ ci ay kàddu mu doon mbir moo xamante ni ku ci nekk ci sa côté yaa ngi koy ñaawlu nan la ñu mën a gisee mbir moomee nga xamante ni moom moo xew jamono ji ci ku jéegi. mais waxi politicien. waxi politicien waxi politicien. waxuma waxi politique ay nuance. gis nga ñii Ousmane Sonko wax bërki démb ne ay nit yu Macky Sall lañu yu nëbbutu. man gis naa ay photo yu Ousmane Sonko taxaw di wax ñu ànd ak moom toog ci taabal ji wër ko ñi toog ci wetam ñi toog ci gannaaw yow gis nga ko. keneen gis na ko booba lu ñu bëggoon ñoom ñëpp liste unique xam nga loolu la ñu njëkk a wax dañuy def élection yi référendum def benn liste opposition yóbbu Macky Sall ndañtaali daldi def cohabitation bañ demee ba ci digg bi ñu xam ne liste unique depuis 1974 Abdoulaye Wade fal yëf PDS ñu ngi koy wut mënuñu ko am dans l'opposition ñu ne kon na ku nekk taxani bu ñu ñëwee def ko wenn saa yu matt bu ñu demee Assemblée nationale daldi juboo mais ci biir loolu lan moo fi indi la dernière ligne droite des élections et devant nous li amateur course wax ñi ngi ci talli mi xam nga dañ doon daw di wër tour yi léeg-léeg fas raw premier tour deuxième tour weneen fas raw léegi nag seen nañ arrivé bi wëraat tour xewu fi chacun jette ses dernières stratégies et tactiques dans la bataille lii Ousmane Sonko wax c'est de la tactique politicienne xam nga lan la ci biir ñetti semaines yi ñu dawal wala ñaari semaine gis nañ ne ñaari yëf moo gën a net ci campagne bi moo di ñaari coalition yi gën a bari yi yéen gën a yaakaaru mooy Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ça c'est indubitable ñoo gën a yaakaaru ci li ñu gis li ñu gis maanaam ñoom la seeni meeting gën a bari nit ñoom la seeni ci message gën a kii ñuy ŋàññante ñeneen ñi ca première semaine bi gisuñu leen mais parce que première semaine bi gis ñu kenn Sénégalais yi ñi ngi woon ci leen ñor muy tabaski seen yoon nekkutoon ci kenn bi tabaski gi jaaree nag ba nu kii ñu geesu ñu dawal fukki fan yoo xam ne yii mais gis nañ ne y a deux pôles yu commencé di émerger ban pôle moo ci jiitu nag ku ko wax da ngaa naafiq rek kenn xamagut ku jiitu parce que ki jiitu dimanche prochain lañ koy xam. vérité des journées encore que yeneen opposants yi nag mais am na ci ñoo xam ne nit ñaa ngi leen commencé di bàyyi xel bu leen di bàyyi xel mais ñaaree mën a am soit ñu nekk ci seen logique politique bu njëkk ba maanaam wuti leen rek. bu ko nekk amee buñ dellusee ànd mais ci biir wuti googu mais Yewwi Askan Wi c'est pertinemment que baat bu demul ci Yewwi Askan ci Benno Bokk Yaakaar demul ci ñoom c'est une voix moins. or ñoom wutaluñu aar wutaluñu gis-gis wutaluñu keneen seen bopp la ñu wutal ce qui est tout à fait légitime. or donc y a deux choses possibles. dans cette affaire mooy Ousmane Sonko de manière consciente politiquement dafa gis ne am na ñu commencé émerger léegi il faut que mu ramener l'opinion à lui il faut mu delloosi xalaatu nit ñi ci moom. pour moom attaquer Benno Bokk Yaakaar doyatul fokk mu attaquer ñële. bu leen attaquer ñu fayu nit ñi daal ne ñenn ñi daal daa gis nga de ñu waxoon Ousmane Sonko moom Macky Sall rek doyatu ko même ñi yox ci kii et ça c'est une tactique pure et simple politique. or ça peut marcher nag. waaw mais ça peut se retourner contre lui. lan mooy risque yi. le risque moo di. nit ñi buñ gisee ne léegi il tire sur tout le monde bàyyitul kenn mais am na ñoo xam ne den ma ne mais kii nag mooy kan ba nga xam ne moom cote dong moo mérité confiance amul kenn ci réew mi boo xam ne ku ñu yëkkati rek mu tiire ci yow bu boobaa seen xel mën naa tey parce que mën a joo gis. mais wala fii dañu ne moytul parce que nit ñi ko mat dëgg dañuy wax yow a ñu ne déedéet du man rek seeti leen Mohamed man ngeen wax mbay ñu ne waaye seet leen Mohamed man jot naan sax watu moom a kii. et que ça pose un problème à la fois de conception politique de la démarche maanaam seen tactique. mais aussi
mais de mentalité politique à 100 mois c'est le désert. Or bu fekkee ne dañu soupçonner ne ñoom. loolu am na et que les autres sont complices du pouvoir ñoom ñun àndal ils sont complices de quoi ñun àndal. ils sont day susciter yeneen interrogation mais attends. mais bu ñu dégloo nii. da ngaa bëgg dañoo bëgg a gëmloo nit ñi ne le PDS de Ablaye Wade ak Macky Sall sequñu dara lu du opposition. Jusqu'à aujourd'hui Ousmane Sonko mën nañoo wax qu'est-ce que Ablaye Wade est allé faire en Guinée dellu si waat à la veille de 2019. Or donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que ni ñuy politiquer Mohamed gis nga ku ci nekk. xam nga dañu wolof day wax ne muus mu nekk ak ni muy tojee. bopp janaxam waaye léeg-léeg nga toj sa bopp janax nag yóor gi rëcc la. Et ça c'est un couteau à double tranchant. Parce que à supposer que ñu dem élection ku ci nekk taxan indi dara. oui bu ñu demee assemblée nu ñuy ànde ak li ñu waxante démb ak tey. voilà bu ñu xoolee réponse yi bu docteur Abdourahmane Diouf xool communiqué bi nga xamante ni ñoom waa aar génnee nañu ko gis Pape Diop ni mu tontoo Mamadou Lamine Massaly également kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko bu ñu xoolee loolu lépp nga xamante ni moom moo dajaloo ak ñoom li ñu bëgg est-ce que du indi rupture bi nga xamante ni d'ailleurs Abdourahmane Diouf wax na ko. mais Mohamed xam politicien Sénégal nag ku seen jëf. ju méngawut ak seen wax bett yow ci sa bopp yaa war a seetaat sa bopp man gëm naa ne. oui mais xam nga municipal yi nu Yewwi defoon ak Babacar Diop mon jeune collègue et ami. Oui. Le maire de Thiès. lu ñu defut pour fal ko bërki démb bi ñuy dem Thiès nuñ ko fitnaale ci seen biir. loolu xam nga loolu. ba plainte amoon si. ba plainte amoon ci ñu jaar ci gannaaw nag lijjanti ko. comme ni ñuy lijjantee toujours plainte ñoom war ñoo dem tribunal war ñoo dem police dañuy lijjanti rek mais ñi àndoon ak Babacar Diop ba fal ko maire di ko tiitaroo ne renversé nañ le rapport de force à Thiès ñu teg ci ñaari weer ñetti weer ñuy campagne mu ñëw dugg ci seen biir ñu bënn ay otom toj ko kii man woo na ma téléphone. C'est un collègue de l'université avec lequel je parle régulièrement woo naa ko téléphone pour méttilu mu woo ma téléphone comme du reste bi nu kaayaasee le siège de Yewwi fii ci yoon aéroport bi kenn njëkkuma fa. boobu nag yëfi demee gun nii. Pastef oui. ci Pastef. keroog bi ñu kaayaasee seen siège bi fii ci yoonu aéroport bi maa ngi dëkk west ma damaa dox bi may dem ñëw damaa njortoon ne sax naa fa fekk un registre ouvert comme on fait dans les grands parcs pour ma bind ca loo xam ne ëllëg ak si biir moo waxee lu méngoo ko rek moom ñu ne moo fi bindoon lii. mais dem naa fa parce que inadmissible mais ni ñuy def Babacar Diop mais gis nga ñii ñuy saagaan waxante wax ju ñaaw ji ñu waxante nga xam ne as gor su ko waxee nit dootu séq ak moom dara ba laaxira ab jullit bu ko waxee nit dootu séq ak moom dara ba laaxira mais ne sois pas étonné que nag dans 3 jours à la veille de kii ñu daal di waxaat le contraire. waxi campagne lañ koy jàppee kon. du waxi campagne noonu la seen jikko la ñuy waxee gis nga Mohamed. il faut que dans ce pays on arrête de jouer avec l'intelligence des Sénégalais man Mbaye Thiam li nit kiy wax muy campagne muy ñàkk campagne muy wut wala muy ñàkk wut dama ko koy jàppee bu jëfee day conforter li ma jàppoon wala ma ñàkk koo jàpp mais mënumaa jàpp jëf bay wax wala jàpp wax bay jëf. or politicien Sénégal koo ci jàpp ci waxam ak kum mënti doon war nga koo mën a bàyyi abadan. c'est que nit nag bu dee nit ñu yar ko ci nit ñuy yare ñun Sénégal mais am na foo xam ne boo fa